day national la ci feulé ci Burkina Faso bu dé gan nga aboné li nga xamné modi Burkina Faso la leen dalat modi li di attaque terroriste bu nga xamné bu metté té la gannaaw ba nga xamné bu metté metti dalon na leen fanélé ba waral na lu mat ñen fuk ak ñaar ci ay nit ñaak ci seen bakan bi nak lu mat ñen fuk ak ñent ño ci ñaakati seen bakan yefé nak mi nga amé ci guddi ke le 6 avril jëm le 7 avril bobé jëlafa terroriste dugg ci dëkk yi nga xamné dé mudi couranko ak yi di tondo bi ci di dëkk yo xamné ñi ngi bokk ci commune bi di commune Setanga yef yoyé nak ma nga waral lu mat ñaar ñen fuk ak ñent ci ay civil yo xamanté ni ñi attaqué nañ leen ba ray leen naka nonu ñeneen ño xamanté ni amé nañ ci ay gañu ak ay dégâts matériels yu bëré bëri yo xamanté ni amna fofé ci commune bobu di Setanga yef yé nak gannaaw ba ki nga xamanté modi gouverneuru dëkk ba mujjé na wax ci ni kat faawu ñu wajal benen offensive bo xamantene dinañ mëna fank lu jëm ci mouvement terroriste yoy ga nak ñi nga xamantene ño di VDP yi ñom ba légui ñi ngi def seen liggéey ndax té force de l'ordre yi téel nañ fa ñew ba mëna neutraliser ñi di groupe terroriste yi nekkon fofu nonu waye nak la xew modi ni jamono ji ñom cadre yi nañ lu jëm ci côté nord côté sud côté centre nord ak it ba ci côté est bi yoy yep jamono ji ñi nga xamantene ño di force de sécurité yi ñanga fa ak ñi nga xamantene ño di VDP yi motax it ki nga xamantene modi gouverneur bu dëkk ba lam xatimon modi ni ñi nga xamanteni ñoo dëkk ci dëkk yoy yëpp faaw ñu am ci ñoo xamanteni faaw ñu juk volontaire dugg ci l'armée bi nek ay VDP mudi ñi nga xamanteni ñoo di ñi volontaire ngir défendre li nga xamanteni modi patrie té ñu tuddé leen les VDP lolé nak mom lañu sakku ndaxte li nga xamanteni modi victoire bi jamono yi djigena ndaxte ñom ñi nga xam dañu di force de l'ordre yi jëmëna ji ñi nga avancer bu baax jëm ci terroriste yi buñ ko xolé wala ñu gam le ko ak fan yi wessu gannaaw bo xamanteni ñi di terroriste yi ñi gën wéyilé di sonlé ndaxte ñom nénañ li di terroriste yi sonalé gën daan sonalé bu jëk ci force de l'ordre yi lañ ko daan dal waye jëmëna ji dañu mujjé ñak doolé ba mujjé ci civil yi jëmëna ji buñ leen joté rek ci lañ dal dal di leen ray lolé nek lo xamanteni lu tiss la ndaxte ñi ngi wéyele li nga xam dañ modi seen opération yi ni wéyel yi ni def ga nak ñi nga xam dañ ñodi civil yi ñu ci bëré bëré ñi ngi genn di rallier ci nord fe di Côte d'Ivoire ngir mëna rawalé seen bakan waye téréwul ñom ñi nga xam dañ ñodi way force de l'ordre yi ñi ngi nan kat ñu taxaw ndaxte li nga xam dañ modi victoire bi soretul.